salaamaaleykum Jama TV maa ngi lay nuyu di leen ziar maa ngi tudd Dial Junior nekk 4e adjoint au maire. waaw comme dañ nekk si période tabaski comme commune bu nekk tamit da nga war a attribuer sa population donc au niveau de Ouakam ñun yàlla def na ne le maire il a attribué des aides pour la tabaski. waaw xam nga ay quota la rek xam nga bu fekkoon ne population bi mën na leen jox ñun da leen di jox mais yàlla dafa def. suñu budget antanul jox ñëpp léegi bon dama jàpp ne chance la parce que ak noo ko mënti tuddee tamit ku sa wërsëg nekk rek da nga jël sa wërsëg man noonu laa ko mën jàppee wërsëg la. affaire bu ñu ci jiitalee gëm yàlla rek je pense que du am problème parce que àddina moom lu nga war a jot rek dañ ko jot ñii jot ren dañ war a jot ñii jotul ren waruñu jot nañ ko jàppee noonu rek bu quand c'est philosophique après ça devient simple xam nga ku nekk da lay délégué. bon man bokkuma si ñuy def tri organisation rek laa nekk def nii maa ngi ñii tey dama teel a ñëw si 2e jour bi parce que démb xawoon nañ am ay problème mais tey dama teel a ñëw pour mën a assister tuuti si organisation mais concernant le côté tri moom franchement mënu ma si sori te xawma ci lu bëri man li may gérer mooy juste organiser ñi dugg fay ko dem ñibbi loolu rek laay gérer waaw man tamit maa leen jaajëfal di leen encourager si seen liggéey bi c'est pas évident di leen si ñaanal ndam àddina moom nànka la am ay objectif fixé wu ko concentré aussi après dem jëli ko waaw incha allah dina baax. maa lay fay maa si jàmm ji wér kontaan naa ci loolu macha allah ndax dafa def rek la ay morom defoon bi ñu fi nekkee macha allah Thié defoon na ko Bathie defoon na ko macha allah mu ñëw def ko dañ fi kontaan di ko ñaanal nag yàlla dooleel ka may ko mu yàgg fi loolu ànd ak wérle fekke bu ñëpp tal ndax man dama ko bëgg ndax dafa di suñu leader ñun waa groupe Nopp Seen Yëf ndax dañu woote bés tëgg mu ñëw langal ñu may ñu xaalis macha allah ñun tam ñu jàpp ko loolu nag. ci li ñu defal noonu ñu kontaan si lool amuñu fayam yàlla ko yàlla fay mais grâce nag à Ndiémé Ndiaye moo ñu boole ak madame la maire monsieur le maire mu jàpp si comme bu lii amee tey ñu dugg samay profito rek occasion gërëmaale ko ci loolu di ko sant di ko ñaan yàlla yàlla na fi yàgg te ànd ak wér yàlla na ko man at mu ne li muy yanu yàlla na oyof ci moom lool ndax yenn population tey Ouakam dafa metti mais comme man na ko nii di ko def yàlla na ko yàlla dooleel barka Mouhamad di ko ñaan bu baax kontaan naa merci beaucoup sama doom. gis naa acte boo xam ne acte bu rafet la parce que instant bii nii mënul wax ne ñii si Aziz lañ bokk ou pas parce que ñëpp la boole Ouakam doon benn looloo ma gën a neex te yàlla na yokku di gën a yokku incha allah. Mouhamadou Souleymane. maa géré liste mandataires yi ñuy ñëw fayeeku secours yi quoi. bon organisation bi bon début bi moom xawoon la metti tuuti waaye comme fii mooy suñu 2e jour bon gis naa ne que tey moom amélioré wu na tuuti par rapport ak démb. Tout se passe très bien lii ñu ngi respecté seen numéro yi di jàll bu baax kon vraiment amuñu lu leen wax daal macha allah. monsieur le maire moom vraiment peuple bi kontaan leen ci moom quoi parce que am na ñoo xam ne bii mooy seen première fois kon vraiment ñoom kontaan leen ci am nañ ci ngërëm bu monsieur le maire bu baax a baax kon vraiment dañ koy ñaanal moom mu yokk rek loolu lañ koy ñaanal affaire bi liggéey bi gën a barkeel ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. waaw lii acte bu rafet la ñu ngi koy rafetlu. franchement parler parce que Ouakam moom nekk na dëkk boo xamante ne social nekkul loo xamante ne lu bees donc bu ñu gisee instant bi lii nii dañuy ñëw jàpp si ñëpp ñu taxaw jàpp si quoi moo ëpp solo acte bu ñu rafetlu la waaw. métti na mais da ngay muñ rek parce que nit ku nekk boo xoolee say parents rek xam nga ñi fi ñëw tamit ay parents jàmbur lañ donc da nga leen di toppatoo nu mu waree rek xam nga naxanteex ñoom loolu moo ëpp solo waaw.
waaw maa ngi lay nuyu bu baax di leen nuyu yéen ñëpp di remercier waa Jama TV bu baax a baax. waaw ba dëgg yàlla lii moom acte bu noble la quoi franchement ndaxte dëgg la ñëpp teew nañ fi te aussi tamit kenn ku si nekk yaa ngi si sentir sa bopp daal waaw parce que tey jii boo xoolee lii yàlla def nii fi daje ñëpp kenn ku si nekk yaa ngi si sentir sa bopp mu bëri mu néew yëpp bu doon 100 francs sax neex na si xol daal parce que lu toll nii mbooloo bi yëpp ñu teew fii du yomb que nga organiser leen mais nit ñi ñooy nangu ñu organiser leen rek ñu organiser leen mais yàllaa ngi dogal waa Wakaam moom dañ dëkk bu noble la parce que kenn ku si nekk boo ko waxee rek dina comprendre te dina dégg daal ba dëgg yàlla. waaw maa ngi nuyoo waa Wakaam yëpp di gërëm di sant di wax ne daal macha allah Aziz moom ak suñu mairie bi macha allah am nañ yaakaar te yàlla bu yàlla tax suñu yaakaar ndax lii moom wax dëgg yàlla du ma ne mosu fee am mais man Issa Gueye man mosuma ko gis ba mairie bi sosoo ba léegi man de Issa Gueye man mosuma fi am aide waaye ñu oote na ñëw leen xàjjaalew ñu amul xàjj ak seen na ñëpp a ñëw ñëpp dinañ am lu mu tuuti mu néew mu bari ñëpp dinañ am ndax kenn ku nekk soxla nga macha allah ñu ngi koy ñaanal mu eggali ak sagoom ak ñi si ginnaawam ñu ngi koy ñaanal yal na Aziz Gueye mi yal na eggali ak sagoom li mu mébir si Wakaam ak li mu bëgg si Wakaam yal na ko yàlla jàppale ba mu eggali ka si jàmm ak salaam.